internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.net. internet yi ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tëggub xibaar tey lundi di 6 septembre 2021 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. Mamadou Sakho ñu gën koo xam ci Double Less nekkoon fi bërikat bu mag nekk itam waajur ci kii di Balla Gaye 2 ak Sa Thiès moom moo génn àdduna démb fële ca Kër Massar. gannaaw bi ko feebar bu yàgg tëralee moom nag amoon na lu toll ci 80 ans ba sub tey bii lañ ko jébbal boromam fële ca sëg yu Yoff. président Macky Sall jot na amal ay kàddug njaal jëmale ko ci kii di Double Less moom nag gannaaw bi nga xamee ne fàttali na médaille d'or bi nga xam ne amoon na ko ci Jeux olympiques bu Nairobi nee na Double Less def na ci làmbu Sénégal loo xam ne kenn dootu ko fàtte ngir kàttan ak xarañte gi nga xam ne amoon na ko. président Macky Sall nag mu ngi jeexalee ay kàddoom di jébbal njaal ci turu Sénégal gi yépp ñii di waa famille bu Double Less. Alexia Kanté di ivoirienne boobu nga xam ne dafa ubbi woon ab clinique fii ci Dakar ngir daal di yokk yenn cër yi ci yaramu doomu aadama moom nag yoon teg na ko daan 6 mois de prison yoo xam ne 1 mois bi moom da koy tëdd. moom nag donte ba mu demee ca baar ba nee na moom dafa amee ab diplôme esthétique wante itam yor ab entreprise fële ca Côte d'Ivoire terewul nag kii di juge bi daal loolu dayu ko ndax daf ne ko activité yooyu mu doon def daal kenn permettre ko fii ci Sénégal. mbir mu métti moo xew ca Ndiafate nekk ci département bu Kaolack ñaari ndaw yoo xam ne daal dañoo demoon football ci dëkk bu ñuy wax Kër Socé Kumba bay ñibbisi ñu jëloon ab gaal ga suux ba ñoom ñaar ñu ñàkk ci seen bakkan. buñ sukkandikoo sax ci suñu naataango yu Sene News nee nañ gaal gañ jëloon gaal gu màgget la wante am na nag ñeent si ñoom yoo xam ne dañoo mënoon féey ñoom ba gaal ga këppoo kon dañoo féey ba génn ndox ma. bu dee tolluwaay jàngoro coronavirus ba sub tey bi ministère de la santé annoncé na 39 nouveaux cas wante am na lu toll ci 375 patients yoo xam ne wér nañ. ci réanimation am na 30 malades yoo xam ne dañ leen fa internet ndax seen wér-gu-yaram dafa sooxe lool ba sub démb am na juróomi nit yoo xam ne ñàkkaat nañ seen bakkan te li ko sabab di jàngoroy coronavirus. bi fi jàngoro yi duggee ba sub tey Sénégal compté na lu toll ci 73 227 cas positifs 64 264 jot nañ see wér 1808 ñàkk nañ ci seen bakkan fi mu nekk nii am na lu toll ci 7154 malades yoo xam ne ñu ngi sous traitement 1 177 640 personnes jot nañ leen vacciné. xibaaru Afrique li ci gën a fés moom mooy coup d'état bi nga xam ne am na démb fële ca Guinée Conakry gannaaw bi nga xamee ne nag soldats yi amal coup d'état ba jàpp nañ président ba di Alpha Condé. ba sub tey bii nag dañoo woote woon ab réunion ñoom nag nee nañ fi mu nekk nii daal duñu topp kenn ci yoon wante itam dinañ amal liñ naan gouvernement d'union nationale. ba léegi soldats yi nga xam ne ñoom ñoo amal putsch ba te ka leen jiite di colonel Mamadi Doumbouya ñoom nag nee nañ frontières yi nga xam ne tëjoon nañ ko muy aérienne ak terrestre yi tijjuwaat nañ ko. ca Libye Saadi Kadhafi di doom ca ka fa nekkoon njiitu réew di Muammar Kadhafi moom nag dañ ko libéré de prison gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi ko teg loxo depuis 2014 te ñu tëjoon ko ci benn prison bu nekk foofu ca capitale ba di Tripoli. Jacob Zuma nekkoon njiitu réew fële ci Afrique du Sud te yoon teg ko loxo depuis le 8 juillet bi ñu génn moom nag dañ ko bàyyi ci liberté conditionnelle gannaaw bi nga xamee ne kon wér-gi-yaramam moo xaw a sooxe ñu ko xamle nag ñoom ñooy autorité pénitentiaire yu Afrique du Sud. xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleek Irak foofu nag lu toll ci 13 personnes ñoo fa ñàkk seen bakkan juróom tam am ay gaañu-gaañu ci ab attaque boo xam ne ñi ko amal ñoom ñooy waa groupe état islamique loolu nag mu ngi am ci nord bu dëkk ba jege fi ñuy wax Kirkouk di ab région boo xam ne ñii di terroristes yi dañ fay faral di amal ay attaque. secrétaire d'état bu États-Unis di Anthony Blinken ba sub tey bi amal na ab tukki fële ca Qatar loolu nag mooy tukkeem bu njëkk gannaaw bi nga xamee ne ñii di taliban yi jël nañ pouvoir bi fële ca Afghanistan. Qatar nag dafa nekk réew moo xam ne dafa am cër bu mag ci wàllum diplomatie foofu la ca Afghanistan ay weer a ngi nii sax ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité Qatar yi ñu ngi dox ay tànku jàmm ci diggante américains yi ak taliban yi. Jean-Pierre Adams nekkoon international footballeur français te juddoo fii ci Dakar moom nag moo génn àdduna gannaaw bi nga xamee ne sax ab feebar daka tëraloon ci lu toll ci 39 ans. feebar boobu nag tax mu nekkoon dans le coma ci lu toll ci 39 ans mu ngi ko jëlee woon ci ab erreur d'anesthésie gannaaw bi nga xamee ne dañ doon amal ab intervention ci jeune homme maanaam oomam. moom sax mu ngi génnee àdduna ci ay loxo soxnaam di Bernadette nga xam ne diir boobu yépp mu ngi nekkoon ci wetam di ko jàppale.
askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.